gis nga Serigne Abdourahmane mii bu Serigne Abdou Khoudoss ba ko nuyoo bu dul woon civilisation bu la nee nacc ñu bari xamuñu ne li ñuy tuddee riyaada ab jullit yàlla dañu ko defal ci juróom fukki rakkaat yi maanaam boo wàññee nawaafil yi ak furuud yi farata yi sunnay jullit juróom fukki rakka la xam nga rek mooy juróom fukk ya nga xam ne yem njëkkoon a jëlee ca kaw ca borom moom la yonent bi fexe ba lii doon farata lii doon sunna waaye xool leen sëgg yeeg sëgg yi ci nekk rukkoo yi ak sujjóot yi xool leen ko gis nga ki nekk ci loolu ba noppi téeméeri rakka en plus kooku force intérieure lay am waaw te kooku yaramam caas lay doon yaramam du am graisse kooku nag bu la nee nacc bu la bësee même boo dee roi des arènes xeeb sa bopp loolu it du càggi na da ngay dem ca salle ba rek yéeg ca vélo ya jël ca poids ba volume ba toll nu la neex waaye bu boobaa na nga ma sori na nga ma moytu ma la fere sori nga yàqu yooyu forme rek la du dara mbir yi bokkul la bokk ci bopp bi la ginnaaw xol bi bopp bi la loolu nag boo ko waxee un homme intelligent mu xam ni xol ak xel ngay wax boo nee ginnaaw xol bi bopp bi la kon waxoo bopp bi xel mi nga wax man Ahmadu Bamba la yàlla talal yu baaxi saalihin yàlla ma talal damay ku jeex ci yàlla